barke Seydina Mohamed billahi ba ma feebar bi ne club daani la gars yi yéen a ma jage ba da jël yóbbu numéro 17 cabine 17 laa nekkoon cabine 17 boobu ma nekkoon am kenn koo xam ne dafa nekkoon cabine 7 kooku xaw ma ban feebar la am mais feebar bi mu amoon daal ay garabam nañ ko waroon jox ak 2 piqûres yu mu waroon jël waa ji dem jaawale cabine 7 ak cabine 17 ñoo jox ma ay comprimé waa ji nekkoon cabine 7 ay comprimé lañ ma jox ba pare dóor ma ñaari injection ndekete injection yi du woon pour man loolu moo ma yóbboon réanimation donc ñoom état bi dañu tiitoon parce que xam nañu ne corona rek ci xale bu ndaw moo tax ñu doon tiit di wax yéen ay créé ay rumeur Kouthia dafa jabet rek dafa lii yëpp c'était loolu la ko woon moo tax bi ma génnee ma mere leen ba tey waxuma ak ñoom parce que amul kenn ku ci déplacé wu ci état bi waaye sama xel dafa dal ñaari yoon parce que dama tëdd ba guddi ba 7 pas nañu woon imagine Moussa 7 pas yenn 5 pas yi gaañu mu des man ak benn pas libanais xam nga ban pas libanais laa nekkaloon pas bi moom tàngal mante bi ñuy wax Nujmen Seydou Nujmen ki ko moom ñoo bokkoon benn chambre benn kii salle bu ñu nekkoon waaw réanimation foofu ci kaw nag ot kii la ci kaw foofu la nekkoon mu des ñaar ay mbokkam ay doomam ñoo jël si ko ne dañ koy évacuer ñu bàyyi la ñu yóbbu ko évacuer mu des man kese ak beneen paa ndeysaan paa boobu mu jël décédé waaye guddi gi ñuy jël si paa libana bi di ko yóbbu dama tëdd bu guddi sëñ Babacar si feeñu ma waaw na ma yow looy def fii da ngay jóg léegi waaw Babacar mu ngi ñëw léegi woo la boo xëyee Babacar dina la woo boo xëyee rek dina la woo dégg nga lam la wax na nga ko def boo xëyee Babacar dina la woo lam la wax na nga ko def sëñ Babacar si mu ma fee ñëw sol benn yére bu ñuul kukk ak kaala bu weex yére bu ñuul def kaala bu weex waaw ñëw dóor sama tànk ma sàmba ma ne ko naam mu ne ma boo xëyee Babacar dina la woo di nga jóg fii le lendemain Abdoul Aziz Mbaye moo ma woo ne ma Kouthia ne quitte pas sëñ Mbaye Sy Mansour mooy wax ak yow sëñ Mbaye Sy Mansour dama allo mu ne ma incha allah di nga jóg di nga tane di nga jóg dama foogoon ne dañuy tappale rek sama benn doom bu ne foofu moom moo gëmloo ne effectivement yaa ngi foofu yow doo tëdd da ngay jóg léegi dégg nga te boo jógee ni nga ñëw Tivaouane barke Seydina Ahmed Moussa Sy Moussa Sène ci loolu ci xamul de Moussa Sène man sama papa murid la sama yaay murid la waaw man Xaadim Mbàkke conférencier sama nijaay direct la waaye cër gi ma am ci tarixa tijaaniya ak tijaani fi ñu ma teg bi ma tëddee waa Tivaouane kaami ni ñu wàcce kenn mënu ko wax maa gis sëriñ Babacar Sy mu sol sabadoor bu ñuul bu am 2 baat kol bu weex tàll fëgg sama tànk ne ma sàmba ma la ko naam munoo boo xëyee Babacar dina la woo waaw lii man maa la ko wax kon am na ñoo xam ne bu yàlla defee cëral leen ñuy gént wala di gis wala di janeer ay kilifa diine c'est parce que afam cër bu ñu am te ñooñu bu ñu ko gisee te xam ko dañ lay cëral ci kanam suñu borom billaahi waaye yow tamit yal na yàlla defal jàmm mu ngi noonu